bi mbir mi amee lan nga wax Ousmane Sonko moo génn ci page am di wax. waaw loolu gis-gisam la wax. mais dafa am loo xam ne dafa partagé ak ñun ñu bokk ko mooy fay la fi ma bëgg a ñëw du foofu. du li mu wax moo ma intéressé. maanaam lu tax moom mu wax. li tax ñu leeral am fi problème ñu song ko waxul. lu tax ñu song groupe Futurs Médias waxul. lu tax ñu song groupe Futurs Médias waxul. lu tax ñu song groupe Futurs Médias waxul. lu tax ñu jàpp Pape Alé Niang muy wax xanaa métier yi du benn. dañoo ñëwoon nemmeeku ndax ñëpp xam nañ ni groupe Futurs Médias am nañu ko songoon song ko ñaari yoon sax defe naa ndax njëkk nañu song rajo bi fële defe naa benn fan wala ñaar ci gàtt ci après ñu songaat télé bi loolu du lu ñu rafetlu te diggaluñu ko kenn ñu wax ko Sénégal yëpp dégg ko ci lii ñuy dund ñun suñ ci amee ku ñuy jàmmat lool mooy ñi nekk ci gannaaw. mais sama waa ji yow journaliste nga wala comédien nga wala chroniqueur nga wala yow lan nga doon sa waay nee na Ousmane Sonko lan moo tax muy def poste di wax ci ki nga xam ne mooy Pape Alé Niang di naqarlu li nga xam ne moom lañ ko jàpp te nee na bi ñu demee song waa kër TFM nee na Ousmane Sonko waxu ci mais kii est-ce que mu ngi ci réew mi moom wala da doon nelaw jamono yooyu. Ousmane Sonko bañ songee waa TFM nekkul fii nii di bind ay poste de dafa sol dàllam dem ba TFM masawu leen naqarlu li nga xam ne moom moo fa xew te jamono yooyu yow foo nekkoon ba tax nga taxaw fii naan Ousmane Sonko yow Pape Alé Niang yow la gën a jege ci Ousmane Sonko Pape Alé Niang sa confrère la ci ni ma ko war a jàppee bu dee yow journaliste nga nag laa wax. parce que yow da ngay toog si télévision yi di wax di taxaw comme taxawaayu journaliste yow nit ki di jàppale sa mbokk journaliste nga ne lu tax mu di ko def. lu mu def da koo mën a passé sol dàllam dem ba TFM man lu tax sénégalais yi naar fekk quoi. nee na bala ngaa sëyut ak moom sax soqut ak moom dara bay violé moom ci défense am li mu wax mooy dafa siif kan ku wax loolu moom mu ne moom siif dañ ko jiiñ siif dañ ko jiiñ ne dafa siif mu expliqué daal di ni siif da ngeen ma gis ma ni samay fetal ñëw di teg di si ko siif. waaw loolu kookaabee koo xam ne ñaari fetal moom moo ko wax xale nga déglu soo ko man déglu naa ko entièrement. dama ne moom jiiñu ko wax ñu ko ay siif kenn jiiñu ko siif moom yekkataan lañ ko jiiñ. yekkataan siif benn lan mooy différence bi. waaw xam nga lan mooy def xam nga siif. siif mooy. yekkataan siif mooy nga ñëw bu bees la siif mooy nga song nit daal di koy sëy ak moom. waaw ci loo xam ne nangul yekkataan mooy. façon yu bëri la. mooy ban mooy ci benn yekkataan. xam nga viol ci tubaab. mooy da ngay séeg ni sans son consentement. waaw yekkataan mooy lan xam nga yekkataan moom mooy lan. waaw mën nga yekkataan ni sans violence. kon léegi yow yekkataan nga ñëw. waaw déglu ma rek. Hello, motherfucker. yow moom ki la yónni dafa juum quoi parce que yow mënoo sa liggéey. nee na gars yi déglu ngeen ko sa waaye ni mu doon waxee kii moom maîtriser wul sax dara ci li mu wax. seen doom yi ak seen jabar yi yërëm naa leen trop parce que dañoo am ay parents yoo xam ne kenn xamul yenn saaru nit lay yow mag bu dem ba toog si télé di wax kay xamal li ngay wax boo xamul li ngay wax noppil maîtriser woo cas bi dangaa maîtriser wul ni ñuy sosalee nit ndeysaan xam naa dañ la kaa forcé. sa tur bi rek ma jaaxal sa tur bi rek laa xamul nu ma koy def mais kon dinaa la wax lu bon gars yi abonné leen ngeen like vidéo bi bu yéen joxul wax sul du jeex tànk yéen a ngi dëkkee di def ñuy dëkkee di wax jaa ngeen jëf. man ñun lii nañu mën a wax Ndoye Ndiaye. xaaral ma ñëw. yuuxul ci kaw waaye. régler say problème mu kaa. yaa leen mën.